soxna si ndax mën na maa xam tur bi. soxna Cissé lañ koy wax. ah soxna Cissé. waaw ma gis la fii ci mbale mi. daal di tënku ci li sëñ bi wax rek ñàkk jëriñu te guddi Sidina Mohamed gi lépp la ci waaye def yokkute rek nga ci am mooy da ci am dellu ginnaaw kon nag ñëpp xam ne nii suñ pooseek suñ doole yëpp ci guddi Sidina Mohamed gi rek lañ ko fas yéene def ba mu jeex. di ñaan nag gudd fan gu ànd ak wér ak yokkute. waaw kay ñu daal ci li lañ fas yéene nekk waaw macha allah amuñu nag benn problème lu sëñ dox ñi nga ca ndax guddi gi nag ñëpp ko bokk. Sidina Mohamed la ñuy liggéeyal tey ba ëllëg. ndax mën na maa xam nu ngeen di waajalee gàmmu gi. waajal gàmmu gi weesu doole fi ba mu set ñu def suñu yaa ma gën a xam rek macha allah dugg suñu dugg yu très bien fas yéene ñëw toog fii ci waañ wi dugg mu am solo togg ko togg yu neex dox gan ñi lekk préparé incha allah guddi gi jot ñu sañ ca ba rafet ci baas ba di sàbbal say Sidina Mohamed. looy ñaanal waa Touba.net. waaw Touba.net dama leen di dégg rek waaye seen ni ma leen di déggee ak ni ma leen di gisee macha allah yàlla seen jàmm yàgg yàlla ngeen gudd fan yàlla ngeen yokk ni jumaay Touba macha allah seen liggéey rafet na kenn du yéen tubaarkàlla macha allah. salaamaaleykum soxna si ndax man maa xam tur bi. soxna Jotaar ma gis la fii ci mbale mi. mbale mi waaw jiite xale yi nag parce que nekk ci mbale mi di góorgóorlu liggéey kër sëñ bi ba mu set loolu daal mooy suñu teewaay fii ak soññi xale yi di góorgóorlu daal aussi. waaw nu ngeen di waajalee gàmmu gi. gàmmu gi ñu ngi koy waajale ci set setal kër sëñ bi defar bale defar ba mu baax rek daal nga xam ne bu gàmmu gi ñëwee daal kër sëñ Mbacke bu fi ñëw dañu ko mën a dalal comme na mu waree. waaw daal daal xam ne li ñu waajale mooy nekk ci programme teg yi dund ci liggéey sëriñ Laat bi liggéey ko ba mu egg parce que yéene nekk ci liggéey bi rek ba bisu gàmmu muy jënd jëm jaral ni ko muy sëñ Abdou Lahad Mbacke parce que yéene liggéeyal na ba faaw rek waaw mooy suñu yitte noonu. looy ñaanal waa Touba.net. waaw Touba.net moom maa ngi leen di ñaanal rek sa kaw ca kanam macha allah. waa tàggatoo kon maa ngi leen di tàgg rek ñaan yàlla samp leen dëgëral leen aar leen taxaw leen ci rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek Abdou Lahad Mbacke mi am na yaakaar ñun ñëpp. ñaanal suñu sëriñ bi nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin ñu fekk ko ci kanam. baax na.